وزدت برب الأرض ذي الجود والعفو. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dal leen ak jàmm fii ci Operation Touba Tawfekh nekk fii ci dëkk bu sell bii di Touba di bërëbu fóotukaay yi bés na tey coono ak fóotee sa loxo jeex na ak Operation Touba Tawfekh lu yomb te gaaw te noppale mbokk yi dajale leen fóot mi lu mu bari bari su ngeen yeggee ñu fóotal leen ko kilo bu nekk 300 francs lay doon 2 kilo bu nekk 600 francs lay doon buñ la ko fóotalee su dee dañ la koy fóotal woolal la ko ba mu wow ñu paaseel la ko ba mu tàlli kilo bu nekk 600 francs lay doon fii ci Operation Darou Minane dañuy fóot jasneer wala bassin rideau wala dara ñi ngi nekk fii ci Touba marché Bayal bi yow mi ci bëgg leeral woote rek ci 76 304 03 47 wala 77 928 17 56 équipe Operation Tawfekh ñooy am mbégte di ñaanal seeni client màggal bu neex te ànd ak jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi nuy seetaan ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di nuyób lislaam bi nu bokk di leen ndokkeel di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadunil Muntaxa xafizahullah wa raa ñaan sunu borom sàmm ko aar ko ba yéeneem ci lislaam yéeneem ci njaboot gi xaadimu rasul sunu borom mottali ko te nu ànd ko ak moom di am mbégte lool jàkkaarloo waat ak yéen ci seen bii nga xam ne mooy Sunugal TV di am mbégte ngir waajtaayu bis bu tedd bi nga xam ne moom lañuy jublu muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di ndokkeel jullit yi yëpp waaye di ndokkeel murit yi yëpp ci weeru màgg woowu nga xam ne weer bu tedd woowu nga xam ne lépp loo xam ne moom la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu am ci weer wu màgg bu tedd woowu ci la ko jëlee mooy lu am solo ñu ci ndokkeel jullit yi yëpp rawatina murit yi ni nga ko xam ne ñu fas yéene ànd ak yéen ci tomb bu am solo ci chaîne bi di Sunugal TV muy waxtaane li nga xam ne moom mooy impact bi nga xam ne mu jàmmaxu Cheikhul Xadim bi am na ko ci dëkk bi ku ne xam ne mu jàmmaa bi bari na impact lool boo xam ne incha allahu taala séentu nañu ko ci université bi ngir ñi nga xam ne ñoom la fas yéene génn ci ay boroomi xam-xam yu wuute waaye ci ay spécialité yu xaw a fasanti ko ku wax université wax xam-xam ko wax xam-xam wax yoonu murit fi ñu njëkkee waxtaan wi rek mooy importance bi xam-xam am ci yoonu murit ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu léppam xam-xam la ba ci wooteem bu sell bu tedd bi xam-xam a ko lal nga xam ngeen ne principe bi yoonu murit ba ci jiitu te ëpp ca solo mooy al ilmu naafi mooy xam-xam bu am njëriñ ñu ñetti principe yooyu nga xam ne al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nag bokk na ci wàccuwaay bi xam-xam am ci wooteem bi mooy jël al ilmu naafi muy premier principe ci principe yi nga xam ne ñu tënk yoonu murit loolu xam ne xam-xam ngeen xam ne xam-xam mënta ñàkk ci lépp lu mën a doon moo tax wooteem bi mu ñëwee mu jiital ca xam-xam jiital ko ca ba noppi it jàngale ko théorie ci ba noppi pratique joxe ci it ay pratique yu am solo bokk na ci ay théorie mooy sant na mboolem kuy ab taalibeem mboolem ko aju ci moom nga sàkku ci xam-xam wuti ko te yàlla rek tax kunu maan fil ilmi raghibina li wajhi man bihi yuqimu diina yéen ñëpp na ngeen ànd sàkku ci xam-xam te xam-xam boobu it na ngeen ko sàkku te jëmmi yàlla rek tax jëmmi yàlla moomu nga xam ne nee na bihi ci xam-xam yuqimu diina lay taxawale diine kon da ngay dégg ne xam-xam mbaarum diine xam-xam a koy taxawal waaye yoonu murid wi it keneen yu tey mbaar mi mooy xam-xam te loolu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngale na ci am jàngale mu bare noonu mu ko théorie it noonu la ko pratiquer bari na lool ci théorie bi ay bayit yu koy tegtale wax murid ñu dem jàng dem ba wax ne sax bokk na ci pexey saytaane yi nga xam ne moom lay pexe waxtu wu nekk di ca kër yi mooy fexe ba wëlbatiloo mboolem murid yi ñu dëddu xam-xam wan ko ginnaaw wa min makaa'idil la'iinil mujrimi
saddul muridina an taallumi kon wan googu ñuy wan ginnaaw xam-xam yëggul ci sax demaat boo wax ne na ngeen ko jàngi xam-xam boobu ndax képp ko leen tere sàkku xam-xam na ngeen yëg ne moo représenté iblis ci kaw suuf wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatul lainil mujrimi yooyu yëpp boo gisee ay théorie la yoo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daf ko def mais noonu mu ko théorie noonu la ko pratiquer nga xam ne cosaanul université bi lépp ci théorie bi Sëriñ Tuubaa boobu ci pratique bi Sëriñ Tuubaa boobu ak théorie bi ca la jógee bokk na ci mooy moom xam-xam ñu ngi ko tàmbali woon di ko jàngale ci nekk góor juróom bëgg gi di gëstukatu téere di yërkat boo xam ne li minanul baaxil xadim nettali ak nafaxaatul miski alawi nettali ci sëriñ bi radiyallaahu anhu mooy xam-xam la feese woon dell ndax ak mën a yërëm te boobu nga xam ne bi mu amee xam-xam bi ba noppi dafa toog di ko jàngale ak di ko sotti ci dënn ñi nga xam ne ñoom la àndaloon loolu ala bi wax na ko ci biir an nafaxaat wax ne bi mu demee ba jekku xam-xam ba am ca la ca góor yàlla yëpp di am ak la ci nit ku baax di am lépp ci xeeti xam-xam dafa wëlbati ko nag sotti ko nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dindi ñu ko toppoon loolu mooy mu tàmbali di créer benn université boo xam ne tàmbali amale université ci biiram doon ci jàngale waaye ba ay boroomi xam-xam génne ci mu sampaat leen ñu yor ay daara bokk na ci Serigne Daam Abdourahmane Lo mu samp ko Ndaam Serigne Mbàkke Buso mu samp ko Gédé mu yor foofu daara xam-xam ji sëñ maam Cerno Birahim moom it noonu mu defar ko ba noppi wëlbati ko jox ko daara xam-xam ji mu yore ko yooyu yëpp doon am junj boo xam ne daf koy junj ci wàllu xam-xam ak solo si nga xam ne moom la am xam-xam boobu nga xam ne moom la mas a teg muy première place xam-xam boobu nga xam ne moom la mas a def mu yitteem nga xam ne lépp balaa dox xam-xam ci jiitu te moom la jiital ci lépp moom sëriñ bi moo tax bi mu fiy jigee mu amoon yéene naal li nga xam ne moom mooy université bopp fu ne la doomu aadama di jóge ci adduna bi di fi sàkku ci xam-xam fu ne la doomu aadama di jóge di fa sàkku ci xam-xam loolu moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom it wëlbatiku waajal bi kii bu am solo boobu ngir yéene ji nga xam ne am na ko ci taxawal université ba waxoon ne bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu ñaan naa ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wa salaam tabax ab école boo xam ne fu ne la nit di jaw jóge di fa jàng ji di ñëw di fa sàkku ci xam-xam di fa xam li mu war a xam loolu nag mébét yooyu nga xam ne dafa bokkoon ci mébéti Serigne Touba radiyallaahu anhu te Serigne Mbàkke Buso waxoon ne Serigne bi mu fiy jóge ñetti mébét la fi bàyyi ñetti mébét bu njëkk bi mooy ñu jëlee ko njaareem indi ko biir Touba te loolu sottal nañ ko ñaareelu mébét bi mooy jumaam ji nga xam ne dafa amoon yéene yi jumaa ji ci Touba taxawal ko loolu it mébétam boobu Cheikh Mouhamadoul Moustapha tàmbali ko ba mu xaaj Cheikh Mouhamadoul Fadel ñëw yàggale ko ñetteelu mébét bi suñu Mbàkke Buso ne mooy daara xam-xam joo xam ne du fu ne la nit di bàyyikoo ci adduna bi di ñëw di fa jàng ji xam-xam loolu muy mébét boo xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa gépp kenn ku nekk bàyyi na ci waar di ci liggéey yàlla dogal mu sottee nag ci loxol as Cheikh Mouhamadoul Mountakha muy université bi nga xam ne dafa dajale yëmul rek ci doon université mais am mu jamaa la ab système éducatif la boo xam ne dafay tàmbalee ci gone gi fi muy dale baa ba fi muy yegg ci njob baxtal li gën a sori ci xam-xam loolu néew na mu jamaa bu boole loolu université bu boole loolu boo xam ne ci gone la koy tàmbalee di ko tàggat di ko defar ba yóbbu ko fa gën a kawe fa gën a sori ci njob baxtal yi xam-xam fa mu gën a sori loolu jàpp naa ne lu am solo la mooy kon sëriñ bi système éducatif la soxla système éducatif boo xam ne gone gi daf koy jàngal xam-xam moo tax université bi nga gis alxuraan di jiitu ci moom mu am daara joo xam ne daara yi alxuraan la pour gone yi di fa jàng alxuraan mu amaat it lu ñuy wax majalis nga xam ne mooy njàng mi nga xam ne moo fi nekkoon démb nga xam ne bu gone gi jugee ci daara ji day dugg ci majalis bi am njàng moo xam ne njàngum université la am ñaari kulliye yooyu nga xam ne mooy kulliyatu dirasat al islamiyya ak kulliyatu lughal arabiyya muy lu ama am solo loo xam ne bari na ay impact yoo xam ne moom lay indi ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi muy sanc dëkk bi la taxoon mu sanc dëkk bi mooy xam-xam am ci biir dëkk bi waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi
moo impact bu njëkk ci impact bi université bi di jox yoon wi mooy bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa boobu mu waxoon ci dëkk bi mu fexe ba loolu am ci mooy doon sax di nekk daara ban la wax mooy Tuubaa sax di nekk daara te loolu impact bu am solo la boo xam ne daf koy jox waaye impact bi dafay jur ci université bi mën a génne ay boroomi xam-xam ay ñoo xam ne ci alquran la seen xam-xam di màcc nga xam dañ koy mokkal mën koo bind mu rafet lool ñu mën ko jàng-njàng mu am solo waaye it ginnaaw loolu it mu formé waat ay boroomi xam-xam yoo xam ne ci majaalis ci xeeti fànni xam-xam yëpp nga xam ne duñ ne rek fiq rek la ñu xam duñ ne rek luga rek la ñu xam duñ ne rek balaaxa la ñu am ak xam-xamam waaye dañ naan boroom xam-xam lay doon boo xam ne dafay dajale xeeti xam-xam yu wuute wuute muy impact boo xam ne dafay delluwaat ci tàggataat nit ñi defaat leen ay niti xam-xam yoo xam ne day fës ci seenu dund waaye fës ci seenum njàngale waaye fës ci seen comportement te loolu jàpp na lu am solo la waaye gis nga ko yëmul rek ci jàngale côté diine bi rek waaye dafay jàngale côté it adduna bi xam ngeen université bokk na ci naal yi yëpp mooy wàllu infirmier lu jëm ci wàllu kër docteur yi di ci former nit ñi formation boo xam ne impact ba ciy jóge mooy dafay delluwaat ci ñuy service réew mi di leen teg ci aw yoon woo xam ne dana tax ba yeneen hôpital yi ñu mën faa dem man faa yenu ay nit di leen faj ci anam nga gën a rafet anam gu gën a baax nga xam ne lañ fay jàng ci xeeti xam-xam impact bi muy jox mooy doomu aadama yi ñoo koy jariñoo ñoom lañu tasaat ci réew mi ñoom lañu tasaat ci suñ hôpitaux yi ci suñ poste de santé yi ñuy fajaat nit ñi di leen teg ca te loolu université bi daf koy dee waaye am na beneen pàcc boo xam ne ingénieur la nga xam ne dafay jàngale lu jëm ci wàllu ingénieur moo xam ci wàllu mbay la moo xam ci wàllu planification la ci yu baree bari yooyu université bi am na ci ay taxawaay yu am solo yoo xam ne daf ci tàggat nit ki boobu génnee impact bi mu am mooy dina ko mën a jural mu xam diine xamit li nga xam ne mooy addina bi moo tax li ma la wax léegi ne système éducatif la système éducatif boobu impact bi université bi di am ci jubluwaayu borom xam-xam yi ak jubluwaay ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ko jiitee mooy dañu bëgg nit koo xam ne day mën université bi ki muy defar mooy koo xam ne day génne ci hôpital bi dugg ci jàkk ji jiite wala mu jóge ci jàkk ji jiite ba noppi wal butiku dugg ci biir hôpital bi di faj nga xam ne duñ yam rek ci ne buñ ne nitu diine rek mooy ko toog ci jàkk ji di julli liggéey mais dañuy defar koo xam ne ñaari we côté yëpp lay xam day xam addina ba mën koo saytu wala butiku it xam li nga xam ne moom mooy diineem ba mën cee def naka su dul noonu nga xam ne liñ koy soxlaa ci li muy defar ci moom ci xeeti xam-xam li muy def ci moom ay fexe ba bu jugee ci jàkk ji day dugg ci biir hôpital di liggéey dugg ci biir di liggéey ci wàllu ingénieur di def nangam loo xam ne mii ne wuñ ko woon ay nit yi diine yoo xam dañuy def loola ngir wane ne ñaari côté yëpp lay mane loolu ci programme université bi nga xam ne impact bu am solo dafa yéene bàyyil li nga xam ne moom mooy yoonu murid yi rawatina njaboot gi waaye impact bi mooy fexe ba jële ak al jaxlu ci biir Touba te loolu mooy gis nga ko jaxlu gi tasaata loolu njëkkee ci njabootu sëriñ bi xam ngeen gis nga daara ji bi mu jógee rek daara alxuraan ji li ci ëpp ci ay quota dafa dellu ci njabootu sëriñ bi ak seex si àndoon ak moom nga xam nañu fexe ba ñu war a dooni ëllëg dara xam dañ leen di yaakaar ci dara université bi day def ci ñoom impact ba seenu njaboot lañ jël dugal foofu njaboot googu ñooy dooni ëllëg ñooy gàddu ay responsabilité ci seeni kër baay gàddu ay responsabilité ci seeni kër kilifa te loolu dañuy jóge ci université bi xam addina ba noppi xamaali diine ji mooy taxit ñu mën a yor yanu responsabilité boobu nga xam ne dañ koy mën a joxe ci anam gu am solo moo tax kon wàllu réer bi al jaxlu boobu ñuy wax léegi dafay am impact bu muy def lool bu reeni université bi dëgëree day Tuubaa dafay nekk manaarul ilmi nga xam ne manaaratul ilmi boo xam ne dëkku xam-xam lay doon waaye dëkku leer lay doon waaye it dëkk la boo xam ne ku fa dugg di nga xam ne ay jàngkat ak i borom yi xam-xam ñoom lañ tàggat ñoom lañ defar bañ génn ci université bi di fi tasaaroo waat te bokk na ci it ci impact yi mooy université bi yemul rek ci mujamaa bi yemul rek ci former ak defar ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi wala ñoo aju ci yoonu murit mais képp koo xam ne ab jullit nga ak foo mën a jóge ci adduna bi boo ñëwee dañ lay jël
dugal la ci boo duggee ci biir université bi ñu jàngal la yar la jox la xeeti xam-xam yi ñuy wuti ci yeneen i université yi gën a mag yi nekk Caire wala mu nekk Maroc wala faneen yi gën a mag lañ fay jàng ci xeeti xam-xam université bi daf la koy jox waaye nag bu la ko joxee ba noppi nag daa am lu mu am loo xam ne yeneen université yi nekk ci biti ak yeneen université yu mag yi duñ ko am mooy ab yar ak defar nit ki université bi kon dafay gën a ràññ ko ci defar doomu aadama defar ko ba mu mel ni yàlla bëgg ak mu xam li ko fi indi nga xam ne du yem rek ci di la jàngal du yem rek ci jox la maalumaat yi du yem rek ci def la borom mais da lay def borom xam-xam ba noppi wëlbatiku nga ànd ak loolu lépp nag nga amuk tarbiya koo xam ne tarbiya ruuxiya lay doon ba sa jëmm defar sa ruux defaru nga mën a defare mën a tegu ci aw yoon te loolu lu ci am solo la bu am solo la beneen mooy université bi dinañu may ñu mën a bokk na ci liñ ciy séentu mooy tasawuf bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu soobu woon tasawuf boobu dundaat ku ne xam ne ni nekk nañ ci réew moo xam ne ak ci jamono joo xam ne tasawuful islaam yi ñu ngi tàmbalee raaf fu baree bare mooy yeneen xeetu kuréel ak yeneen xeetu yu baree bari ñëw récupéré ja lu baree bari waaye ak tasawuful islaam yi bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu indi woon tasawuf boobu noonu dafay amaat solo am doole ci biir université bi te loolu mooy li nga xam ne mooy def impact ci dunduk doomu aadama yi ndax tasawuf xam ngeen ne dafa yittewoo tarbiya ruuxiya yittewoo rek defar kay jëmm defarum xel defar waaye tarbiya ruuxiya lay jëtte tarbiya ruuxiya boobu saa yu su nit ki saa yu ruuxam defaroo dafay sëb te saa yu jiitalee ci ruuxam dafay mujj ruuxaaniyaam dal di not li nga xam ne mooy maddiyaam ba mën a defaru ba mën a yegg ci sunu borom tabaraka wa taala kon loolu it lu am solo loo xam ne bokk na ci li université bi ràññ ko te rawee ko yeneen université yu baree bari mooy xam-xam bi muy def ci yow walbati ko it boole la jox la li nga xam ne moom mooy ak yar bi nga xam ne moom la université yu baree bari manqué mooy defarug jikko defarug ruux loolu université yu baree bari manqué nañ ko yoo xam ne doo ko gis fii université yu baree bari da ngay gis gone yaag mag ñëpp di ànd di li nga xam ne moom mooy di manifester buñ soxlaa dara wala nang waaye gone yi dañ leen di yar tàggat leen ba nga xam ne yooyu yëpp duñ ko mën a def te it dañ leen di yar boo xam ne seen damir du leen may ñuy ñaxtu yenn yi kon loolu yooyu ay impact la yoo xam ne lu am solo la ci li nga xam ne moom mooy kii bi waaye mu ñëw nag ci contexte bu am solo muy contexte bi nga xam ne moom la ko su Cheikh Mouhamadul Mountakha indi muy contexte bu ko dëkk bi laaj boo xam ne gis nañ ne li ëpp ci gone yi am nañ problème boobu noonu nga xam ne moom mooy defaru ak yar ak bi nga xam ne bu am solo la ci nit ñi bàyyiwuñ ci xel bu baax a baax kon université bi yaakaar ji nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha am te mu jëlee ko ci bëgg-bëgg booy juróom yi impact bi nga xam ne moom lay def ci nit ñi mooy jubluwaayu université bi mooy lan defar murit boo xam ne dañ koy jox xam-xam bi mu soxla te mooy xam-xamu diine bu am njariñ bi Sëriñ Tuubaa doon woote xam-xamu diine bu am njariñ bi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu doon woote waaye du yem ci jox la xam-xamu diine bu am njariñ rek bi Sëriñ Tuubaa doon woote waaye yar la nga nekk tarbiya suufiya boo xam ne daf lay yar ci wàllu sufiyanke te loolu mooy jubluwaay yi nga xam ne moo tax Cheikh Mouhamadul Mountakha tabax université bi ngir dàkk ci bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu comme ni ma ko waxee léegi ne gisiinu Sëriñ Tuubaa ci université bi lu jiitu la daf ko théorie pratique ko ba noppi wëlbati ko nag am yéene bàyyi ko fi Sëriñ Mbàkke Buso wax ne ñetti mébét yooyu la fi bàyyi ñetti mébét yooyu ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa liggéey nga ci bay wu yaatoo yaatu ba si Abdul Ahad gis nga ko daggal na ko fu yaatu foo xam ne xam nañ ne tey bu fekkoon préparé wu ko ngir lii université bi bu ñëwee fu sori lay doon ci dëkk bi loolu gis-gis bu sori la bu fekkoon faneen si Abdul Ahad amul gis-gis bu sori ak xalaat bu sori boo xam ne waajalutoon lu toll nii ci mujammaa bi su boobaa suñ tolloo ba war koo sottil nii fu sori lay doon ci dëkk bi waaye mu waajal ko ba université bu toll nii làmboo ci ay kulliyaat ak xeeti jàngukaay ci daaray alxuraan jeeg daaray majaalis jeeg yëpp ak kulliyaat yi aju ci diraasaat islamiya yi aju ci lugal arabiyya yooyu yëpp mu mën a am ba noppi nekk ci biir dëkk bi loolu ki ko doon préparé am na gis-gis bu yaatoo yaatu
waaye gis-gis boobu nag moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñëw dëggal ko te loolu impact ba mooy fexe ba nit ki mën a defaru ruuxiyan defaru it ci suufiyan waaye defaru li nga xam ne moom mooy melokaan bi Sëñ Tuubaa bëgg mooy doon murid saadix boo xam ne day jàng ba noppi nekk ab suufi nekk muridi boo xam ne li impact bi xam-xam def ci nit mooy génne ko ci ak réer mu fexe ba def ko ci moom loolu ay kii yu am solo la yoo xam ne warees na cee bàyyi xel bu baax a baax kon nag ñëpp gisandoo nañ ko mooy bëgg-bëggub Sëñ Tuubaa la murid bu nekkoon war na caa sóob loxoom ci anam gam ci mën a jàppe ñi nga xam ne am nañ yéene jàpp ci wàllu alal ñu jàpp ci ñi nga xam ne am nañ yéene jàpp ci wàllu doole ñu jàpp ñi nga xam ne am nañ yéene ci xel mu rafet ak xalaat yooyu yëpp université bi soxla na ko xam bëgg-bëggub Sëñ Tuubaa la te Sëñ Tuubaa moom li mu bëgg force mu am du dana am daa war a am loolu moo tax kenn ku nekk na nga ca mën a jàppee ci anam nga nga ca mën a liggéeyale na nga ca mën a xitma nga fexe ba defe ko noonu waaye it fexe ba dimbali ñi nga xam ne ñoo fay jàng fexe ba it jàppale ñi nga xam ne ñoo fa nekk personnel ba fa nekk di fa liggéey te xam ne impact bi su noppee mooy def dëkk bi na Sëñ Tuubaa bëggoon mooy mu doon sax di nekk daara ndax Tuubaa gii nee na daara dong nga tax mu sanc ko nga wax ne Tuubaa ak Daaru Salaam li tax ma sanc leen li tax moo gën leen a bëgg ci yeneen dëkk yi ma sanc yëpp nee na mooy yéene ju sell ji ma fi ñëwee ndax lii tax nit sanc ab dëkk cib dëkk neen dama fee indiwul mooy dabu ji suufi maam wala suuf su baax suñ mën a bay su ma fa mën a bay am ci dara neen loolu taxul nañu Tuubaa ku ne xam ne kenn mësu koo moom bu dee mbayit fu waaye di tànn ji mbay dëkk bu mën a bay Tuubaa moom bokk ci ndax xaw a sori gum sori ndox waaye neen li tax ma ñëw fi mooy yéene ju sell joo xam ne dama ci am yéene liggéeyal ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam te yéene jooju liggéey bi mooy indi daara complexe si Ahmadul Xadim boo xam ne dafay tërbiye nit ki formé ko ba ni Sëñ Tuubaa bëggoon murid bu mel ni mu mel noonu kon loolu mën nañ koo tënk ci waxtaan wi di sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp ci Sunugal TV ñaan sunu borom ñu teewe ko at yu bare ci màggal gi te at mu ñëw dàq moromam di sant bu baax a baax ñëpp di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.